gaañi ministre du commerce di Serigne Gueye Diop ginnaaw bi nga xamante ne fan yëpp am na ay kàddu yu jëpp ñuy wax ne moom dafa wax ne day interdit fëgg jaay def na nag benn communiqué boo xamante ne nii dafay démentir kàddu yi nga xam ne nii moomale nañ ko moom nee na naam wax na ne Sénégal si jëm boppam dafa war a interdit maanaam lii nga xamante ne nii moom mooy di njaayum fëgg jaay waaye waxut ne ci saasi lañ koy def ndax fi mu toll nii sunu réew amagul doole gu ko may wala sunu industrie amagul doole bu ko may muy defar ay yére yu ñu may ñun ñu mën a tere njaayum fëgg jaay waaye dafa ne ci jamono bu ñu demee ba ci kanam ci doxuk jamono mun nañu dem ba nga xamante ne lii moo di lii di njaayum fëgg jaay ñu interdit ko biir Sénégal parce que day fekk ne boobu am nañ ay usines yoo xam ne may nañu ñu mën a produire ay yére yoo xamante ne fii lañ koy defaree ci biir réew mi ay dàll yoo xam ne fii lañ koy defaree ci biir réew mi mais